Amis chers internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Arma maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar Baye Fall. tey ñu gis la nga ñëw ci li nga xamante ne tey mooy open press Garga nga taxaw ko taxawaay bu am solo ci seen chorégraphie sax nga di ko joxe tey ban yëg nga ci am. waaw Garga moom c'est un frère sama xarit la ba pare li ñu boole dafa bëri waaw wax dëgg yàlla moom bu ma ko gisee mu ne ci géew gi day am foo xam ne sax dama fay toll yenn saa yi moo waral su ma duggee rek damay génn dem taxawal tuuti ñëwaat parce que damay yéeg quoi wax dëgg yàlla moo waral buy bëree combat yi ma seetaan stade bëriwul yi ma dem stade bëriwul ndax danoo sekk lu ëpp làmb wax dëgg yàlla ñu wëlbatiku muy sama goro jël sama rakk bu ma bokkal ndey bàyyi di ko denc ma am benn rakk bu jigéen boobu nag mu topp ci man kon xam nga ni kooku bis bi tey bu laajoon ma dese caleçon sax dinaa ko def barki Cheikh Ibrahima déedéet waaw ba pare mu ñëw dolli ci loolu waaw kon tey bu laajee miiras sama bopp man pare naa barki Cheikhul Khadim keroog li nga xamante ne mooy samedi le 19 ñu dem arène nationale Pikine fii moom naan ngeen laal ba mu nooy nepp dañ koy waajalee fële. pourtant nag fii tey defuñu dara parce que lii defe naa démb leen ko waajal ak yooyu. parce que Lamine Naar Gawlo galañ gi mu tëgg dama ko mu lool si la. mais Lamine Naar rek xale la waaye tëggul xale. tëggul dara xale de. déedéet boo gisee ba yëkkati ko moom muy sama mag di sama kilifa di sama xarit damaa fonk bis bi te xam naa sunu deret ñun lu muy def ci nit moo waral ma bàyyiloo ko lépp mu bàyyi lépp woyofal ko lool ñii ñëw fii tey moom moo leen jox paas tëggkat sabar yi ndax dana ma moom yaayam ak sama papa bokk ndey ak baay muy sama jàmm moom sama yëf moom moo ma ko gën a moom ndax bu ma taxawee dogal mu ñëw dogal sama ndogal amatul njëriñ foofu ndax man bu may joxee ay ordre sax moom moo may jox ordre kon affaire de Baye Fall lañ ko def rek affaire de góor yàlla góor jàpp ci góor mu yegg fa yàlla. sa Baye Fall dama koy confirmer parce que àdduna yëpp nee da ngaa baax ca baax goo nga nekk yàlla nga ci yàgg lool parce que doomu aadama yi loolu war rek loolu la ñuy tudd koo xamul ne Arma Baye Fall la kon Baye Fall googu yàlla nga ko doon. sant yàlla ndax xam nga àdduna dafa doy waar. loo bëri la saa yoo xëyee romb loo moomu. yaa ngi may déggam te lu fi waay jaay lu dul taalibe barki Sëriñ Bamba dina jar ba di jéggi dayoo ndax loo fi jaay nit mu jënd ko taalibe nga fi mën a jaay nit nga ànd ak ñoom moo waral ñuy jaayante di tënk suñu bopp di def le tout ba yaruwuñu sax nag waaye ñu ngi jéem a yaru tey jox nit ñi cër ndax moo nu war waaw réew moom dafa baaxul ci doomu aadama waaw ñu ngi sant nag Sëñ Tuubaa bu wér segam bu ñuy lim ñooñee duñu ca boole alhamdulilah. non man nañ leen keroog Ramadan ngeen génn fu nooy neef le 12 wàcc ngeen esplanade ba keroog ngeen bëggal Sénégalais ñëpp bëgg mun na ne xol yi tooy na mais mujj gi mbégte la mujjee doon suñu nii. waaw xam nga benn côté sax def nañ erreur ñun parce que xajuñu grand théâtre xajatuñu fa. dëgg la ci biir lañ njëkkee génn xàll mbedd mi parce que mbedd bi boo xoolee lii ci biir di jël fois 10 la mbedd bi di jël. dëgg la léegi nag dem nañ ba li ne woon ci mbedd mi fois 3 ngi woon ci bunt bi di ñu xaar. dëgg la waroon dem arène nationale de. non arène nationale dafa ndaw est-ce que duñu laal dañuy bàyyi ba stade bu mag bi pare rek. ñu xàll fa. war ngeen laal arena nag. non ban Dakar arena dafa ndaw beneen ba ñuy tabax ca wet ba dañuy bàyyi bu noppi bu noppee rek ñu rëgal incha allah. ngeen gis événement bi ngeen indi tamit beneen stratégie bu bees ak yeneen anam yu bees yeneen liggéey yu bees Ramadan tout ça bu génn ci lu bees mais gis nañ li nga xam ne mooy presse bi événement bi amuñ ci benn communication bi ngeen nangu liggéey ak ñoom lan la. lan mooy waaw xam nga sama moo dàq sunu. dëgg la te ku ne ñaan nga am sa fi bopp. yow mi yor micro bi yor sa situ jàmbur. ñaan nga yàlla dem ba yor sa situ bopp. ba ma ko ñaanalee dina ma daal ñaanal ma lool. barki maam Cheikh Rafal di nga ko am boo bàyyiwul nii nga nekkee nii. teg ko ci taalibe Cheikhul Khadim seede na ni di nga ko am. te Wally dafa am loo xam ni papaam da ko mbébétoon yàlla na ko yàlla yërëm. suñu papa Thione mu nekk ci yoon woowu wax bu yegg nag dafa ko moom. te ku ñëpp xam foo jëm doo gaaw a yegg yàlla na ko yàlla may mu mottali ci barki Seydina Muhammad
rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon daal xam lépp wax lépp sax baaxul waaw noonu la demee. jërëjëf Arma kontaan nañ Baye Fall jaajëf. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.